bismillahi arrahmani irrahim asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñoo ngi ñëw ak yéen ci suñu jotaay bu njëkk ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi koy amal tudde ko aj màkka ak i atteem. muy jotaay yoo xam ne incha allahu dañ cee bëgg a leeral lu aju ci aj màkka ak omra ak itam xeeti aj màkka yi ak bu nekk nuñ koy defee, yi ñu tere ko armal, nan lañuy aje màkka, yan mooy yi nga xam ne ku ko def alamaan dalay war ci aj gi, yan mooy faratay aj màkka. yooyu yëpp di ay tomb yoo xam ne yu mat a xam la ci bépp jullit, rawatina nag koo xam ne bëgg ngaa dem màkka wala kuy waaja dem màkka. tey ci jotaay bu njëkk bi dañuy njëkk a xamle lan mooy aj màkka. aj màkka suñu ko waxee liñ ci jublu mooy xeetu jaamu yàlla goo xam ne yàlla moo ko digle waaye def ko muy farata nag suñ ko waxee mooy lépp loo xam ne soo ko defee danga ci am tuyaaba ju rëy, waaye soo ko bàyyee kat te fekk nga man ko dangay am bàkkaar. aj màkka yëmul rekk ci nekk farata waaye dafa bokk ci ponke lislaam yi. daa bokk ci ponke lislaam yi juróom yi nga xam ne nit ki diineem du mat mukk lu dut ni daf koo gëm, daa gëm ne lii daa bokk ci lislaam. te képp koo xam ne weddina loolu, weddina na aj màkka wala leneen lu bokk ci ponke lislaam yi lu yàlla wax farata la, képp ku weddina lii du farata, kooka dañ koy jàppe ab yéefar, dañ koy jàppe ku génn ci lislaam. kon aj màkka ci yooyu la bokk yi nga xam ne képp kuy ab jullit danga war a gëm ne farata la te ci lislaam la bokk. képp kuy sikk sàkk ak waram mbaa nga bëgg koo génn ci lislaam, yow dangay génn ci lislaam. kon ab ponk la ci ponk lislaam yi juróom yi, moom mooy juróomeelu ponk ci ponk lislaam yi. ndax xam ngeen ne ponk lislaam yi bi ci jiitu mooy ñaari baati seere yi. moom balaa benn jaamu yàlla mën a baax, nit ki day tudd ñaari baati seere yi ba noppi, te muy ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. bu loolu jàllee julli moo ci topp, bu jàllee génne azaka topp ci, bu jàllee woor weeru koor topp ci, bi ko juróomeel nag mooy aj màkk. yàlla digle ko ne képp koo xam ne man nga ko digal naa la ko, képp koo xam ne man nga ko digal naa la ko. ci jotaay yi ñëw ci kanam danañ wax kan moo ko man, kan moo man aj màkka googu. moom aj màkka nag farata la benn yoon ci dundu nit ki, maanaam ku ko def benn yoon ci sa dund rek farata bi moom wàcc na la. bu la neexee nag dem yeneen yoon, waaye su boobaa loolu ay naafila lay doon, mooy da nga ci am tuyaaba, da nga ci am fay gu bari. waaye benn yoon wu njëkk wi nga njëkk a dem moom boobu mooy farata ci yow, boo ko xasee def sa jaan wàcc na la. aj màkka googu ñi mu war mooy képp koo xam ne ab jullit nga ba noppi doon mu kàllaf, maanaam dem bañ togg la jëf, moo xam góor la moo xam jigéen. képp koo xam ne daal nekk nga jullit te man ko te nekk mu kàllaf, moom aj màkka war na la, moo xam góor nga moo xam jigéen. waxoon nañ léegi ne aj màkka ki ko war a def mooy ki ko man. léegi kañ la nit ki di war a aji màkk, wala boog kañ lañuy xam ne daal nit ki moom war naa aji màkk. yooya ba ci jiitu mooy mu nekk mukallaf, ni ma ko waxoon léegi. mukallaf mooy ku am fukki at ak juróom-ñett, wala boog bu fekkee góor la mu tàmbalee di gis man yi, maanaam di tëdd diggante di sëy ba am lu génn ci moom. bu dee jigéen la itam mu tàmbalee gis règle. yooyu yëpp su amee dañuy jàpp ne kii léegi nekk na mukallaf. su loolu xasee am ko da ci bokk nañ sart itam mooy mu ànd ak xelam, mooy ki koy def ànd ak xelam. bu dee koo xam ne dafa tàqal ko ak xelam, ku mel ne ab dof, kooku aj màkka waru ko, ndax kooku dañ ko teggil jaamu yàlla yi ba keroog muy wër. waxoon nañ léegi itam ne ku ko man nag mooy koo xam ne man na ko ci alalam, man ko ci ak wéram, maanaam ci yaramam. su dee koo xam ne dafa am alal rek waaye wérut mënta dem, aj màkka wàcc na ko. bu dee koo xam ne tam amul alal waaye wér na ba tam aj màkka wàcc na ko ndax mënu ko. kon
faaw nit ki day am alal joo xam ne mën na koo yóbbu ba Màkka delloosi ko. alal joojee nag la muy paaseek la muy dundeek la muy fere ca yoon waag li muy bàyyil waa këram sax bu dee koo xam ne am na waa kër luñ dépassoo lépp ci lay bokk lépp ci lay bokk. kon na ko man ci alalam man ko itam ci aw yaramam kooku la aj Màkka war. charte yi ñu wax nag képp koo xam ne daje na ci yow moom aj Màkka war na la ci saasi te danga ko war a gaaw def danga ko war a gaaw def. boroom xam-xam yi nag wuute nañ ci ndax ku charte yi daje ci yow rek faw dangaa war a aji ci saasi wala boog nga am bàkkaar loolu wuute nañ ci. am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne képp koo xam ne charte yi daje na ci yow nga am alal ba noppi wér nekk mukallaf ànd ak sa xel kooku moom boo ajuwul Màkka dangay am bàkkaar. am na ci boroom xam-xam ñu wax loolu ndax ñoom dañu ne aj Màkka dafa war alal fawri mooy ci saasi soo ko mënee. waaye nag am na yeneen boroom xam-xam yu ne nag aj Màkka moom dëgg la ku ko man danga ko war a def loolu mooy li gën waaye ku ko yeexee itam fekk nga man ko te defoo ko itam doo ci am bàkkaar. mën ngaa bàyyi ba saa yu la neexee nga def ko ndax ñoom dañu ne aj Màkka dafa war ala taraaxi mooy saa yu la neexee rek nga xam nit ki mën naa am alal amug wér ànd ak xelam ba tey waaye mu ne daal du ma ajeegoon léegi damay bàyyi ba ci kanam loolu am nañu boo xam ñu ne moom ku ko def doo ci am bàkkaar. wax jooju nag mel na mooy wax ji gën a dëgër mooy wax ji gën a dëgër ndax am na ci borom xam-xam ñu bari ñoo xam ne mën nañu aji Màkka te taxul ñu demagoon taxul ñu aji dañ ko yeex ba ci seen ba mu leen neexee rek ñu doog aji. waaye nag ñoom ñëpp moom dëppoo nañ ci ne daal ku ko mën a teel a def moo gën ndax yiw yu bari miñ ci yoo xam ne jotaay yi ñëw ci kanam danañ ko tudd muy ay jaamu yàlla ay tiyaaba yu baree bare yoo xam ne am na ci tiyaaba yooyu nag gaaw koo def moo gën ndax ku ko yeexee def itam man boobu xamul dana sax am déet mën ngaa am alal di yeex aji Màkka far ñàkk ko mën ngaa dem sax ba wéradi wala sax faatu yépp mën na cee am. moo tax ku ko man rek te amoo ngànt gaaw defe ko moom moo gën ndax arab yi dañuy léem ne li gën ci jëf yi mooy biñ gën a gaaw a def jëf yu baax yépp ji gën mooy biñ gën a gaaw a def. kon ñu taxaw fii ba ëllëg ñu ñëw ak yéen ci beneen jataay. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bismillahi arrahmani